Everything has beauty, but not everyone sees it. Everything has beauty, but not everyone sees it. Everything has beauty. Mu ne man lépp loo gis rek am na maanaama ab taar, but not everyone sees it. Waaye nag nekkul ne ñépp ñoo koy gis. Man lépp loo gis ci àdduna rek am na taar bu ci nekk. Waaye xëy na nag nekkul ne ñépp ñoo koy gis. Voilà, xëy na yow li nga gis yow ci benn mbir gis ca ab taar, keneen mën na ko bañ a gis. Everything has beauty, but not everyone sees it. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Education, Nelson Mandela moo ko waxoon mu ne education is the most powerful weapon. Mu ne njàng wala éducation xamtu mooy maanaama gànnaay bi gëna fort bi nga xamante ne moom mën nañ koo jëfandikoo pour jëm ci changer àdduna bi. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Life is too short, so never regret something that makes you happy. Life is too short, so never regret something that makes you happy. Mu ne àdduna dafa gàtt lool. Àdduna dafa gàtt lool. Life is too short, so never regret something that makes you happy. Mu ne so donc nag maanaam daal bul mës a rëccu loo xamante si ne daf lay bégloo, loo xamante si ne daf lay kontaanloo. Life is too short, so never regret something that makes you happy. When love is for the sake of Allah, it never dies. When love is for the sake of Allah, it never dies. Mu ne bu mbëggal amee te yàlla tax wala bu bëggee te yàlla tax lool du masa dee, mbëggeel googu du masa dee, mbëggeel googu du masa ruus daal. When love is for the sake of Allah, it never dies. Behind every successful man, there is a woman called Mom. Behind every successful man, there is a woman called Mom. Mu ne ginnaaw maanaam daal bépp nit ku tekki koo gis ci àdduna bi rek am na ku nekk jigéen gu nekk ci ginnaawam ku ni wooye yaay. Voilà, behind mooy ci ginnaaw every successful man mooy bépp doomu aadama bu tekki wala képp nit ku tekki rek ginnaawam googu danga fa gis ne am na benn jigéen bu ñuy wooye yaay fa nekk, donc yaay ji moo ko teete bam tollu foofu. Behind every successful man, there is a woman called Mom. If you believe in yourself, anything is possible. If you believe in yourself, anything is possible. Mu ne saa yoo gëmee sa bopp rek lépp mën naa nekk. If you believe in yourself, soo gëmee sa bopp, anything is possible. Lépp mën a nekk. Everything is possible when you believe. Everything is possible when you believe. Mu ne lépp mën a nekk saa yoo gëmee. Mu ne saa yoo gëmee am ngëm-ngëm rek voilà lépp mën a nekk. Everything is possible when you believe. Never stop learning because life never stops teaching. Never stop learning because life never stops
teaching. mu ne bul masa bàyyi jàng, bul masa dañ di jàng ndaxte àdduna moom du masa bàyyi di jàngale. àdduna toujours day jàngale, donc yow kon bul masa bàyyi jàng, masa bàyyi xamtu. Never stop learning. Never stop learning because life never stops teaching. Trying is better than crying. Trying is better than crying. mu ne jéem moo gëni jooy. jéem a gën jooy. jéem moo gën jooy. Trying is better than crying. Don't give up. Don't give up. Don't give up mooy bul bàyyi, bul xaddi, bul xaddi. voilà bul découragé wu dal, bul abandonné. Don't give up, bul yokkat, bul xaddi. Don't give up just because things are hard. Don't give up just because things are hard. mu ne bul masa xaddi, bul masa bàyyi ndax ne rek maanaam mbir yi dafa metti moo tax nga bàyyi. mu ne bul masa bàyyi, bul masa xaddi ci na rek mbir yi dafa metti, maanaam mbir yi metti yi warulaa tax ba nga xaddi wala ba nga abandonné. Don't give up just because things are hard. A true friend won't ever give up on you. A true friend won't ever give up on you. mu ne xarit dëgg du la masa bàyyi. xarit dëgg wala ab xarit dëgg du la masa bàyyi. A true friend won't ever give up on you. daas war a dis xawaar yu boo leen déggee may nuyoo ci angale dama leen indi lu am solo yow mi nga xam ne da nga olof rek ngay làkk waaye da ngaa bëgg a digg angale ci wét fee te bëggoo di dem ci ay école ak yooyu plateforme bu bees gën na maanaam man ngaa toog fi nga toog di jàng angale ba dégg angale ci sa téléphone maanaam temps kenn yàqatu ko surtout angale xam ne langue nationale la ñëpp ko war a dégg plateforme bi nag indil nañ leen langue jàng angale ci olof maanaam yow mi nga xam ne da nga cee bëgg a bokk contacter leen ci numéro téléphone boobu